abonné leen ci seen chaîne Pro SN 221. kon si tefesu jàmmalaay gi toog foofu noonu. ba si yàgg ma dégg ay bruit ma jàpp ne xale yi ñooy daw pour gars yi dañ leen dàq pour ñu dugg si biir géej gi. wallahi soxna si xam nga frigo yi nga gis ni auto frigo yi. billahi wallahi wa rabbul kaaba moom la duy ay nit ñu dee ba mu fees del sànni leen si biir géej gi dem leen si géej jàmmalaay gi ngeen xool. dem leen ngeen gis yow sëñ bi li ngay wax doy na waa de nga ne lan nga gis. wallahi wa rabbul kaaba laa lay giñal. dem si guddi ay weer minuit et demi man maa ngi si biti toog géeju jàmmalaay ma dégg buri ma ne xaar ma daw bi ma dégg ñuy wàcc ñoom ñëpp ñuy xëccoo di coow bay am benn fitna bi commencé am seen biir ma ne xaaral ma daw bi ma dawee làq si ginnaaw xeer wi toog foofu mais giñ naa ko si Nabil Moustapha soxna si liñ fa wàcce si ay doomu aadama yu dee kenn mënu laa wax nu mu toll. fuñ ko wàccee ci tefes gi. dañ koo dugal si biir ndox mi wàcc wuñ ko si biir tefes gi si biir ndox mi. loolu ay nit wàcc ay nit yu dee. sànni leen ci biir géej gi man maa ko teg bët man maa kenn nit li kañ la woon niki démb Sénégal démb si guddi. doon naa ko bind si commentaire yi sax mais egsiwul ba si ak ma ne xaar ma woote wax lii pour nit ñi jug si ñu arrêté lii ñuy def wallahi. mais lan moo tax bi nga gisee loolu bu fekkee loolu ngay wax noonu am na bi nga gisee loolu lan moo tax woote woo wala bi nga paree nga dénoncé lu ne mel parce que lu garaaw ngay wax nii. man li ngay wax nii c'est très grave très grave. ñu ma ëpp maqaama ñu leen di jàpp di leen rey booy bi nekk université ñu jàpp ko dóor ko ba yeew ko man ma génne information boobu ñu wër ma dóor ma te ma yor jabar ak i doom fii laa koy waxe si numéro bii nga xamante ni leer na ma ne mënuñu maa identifier sama numéro bii nga xam moom laay utiliser am bitim réew lu wér ni midi laa lay wax billaahi wa rabbul kaaba laa lay giñal lii ma wax maa ko teg sama bët. kenn te géntoo est-ce que nekkul benn gént rek géntoo li ngay wax c'est très grave de est-ce que nekkul benn gént rek